Salam alaykoum wa rahmatoullah. Donc ñoo ngi ci foire bi nga xamné mom moy Leral FM. Ñi nekk ci stand bi nga xamné mom moy stand ONG ABI, di association de bienfaisance islamique. Nekk ben association bo xamné ni da fay yëngu ci lépp lo xamné ni wax deug yalla ci ay réalisation la. Donc lolu mom mo tax tay ñi def li. Qui nga xamné ni mom nañu gis moy duggu ci ni moy docteur Ahmed Lo and ki nga xam mom moy le président de l'association de bienfaisance islamique de Oustaz Makhtar Fall ñi bëggone am quelques réactions ci mom diko laacc nan la gissé li nga xamné mom moy réalisation ONG ABI. Ma sha Allah tabarak Allah bismillah rahman rahim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وعلاه ويا كرنا نقدر رياليزاسيون أبي موم لجي بي وني بوبم لا نانام بو خولي لي رك دانك موم تي بوبم موي واخ نياري لجي دا فا ام بن خليفه كو ماك بو نيكون فلي تي ماليزي بين كو جيلي مو نيك بريمير مينستر بس بيم جيكي نيو توك تي بيروم ñi andil ko ab téere bu rëy mu ne téere bi lu mu doon ñu ne ko lii de mooy réalisation yi ñi la jiitu woon dañuy bëgg nga jàng ko ndax soo ko jàngee ba noppi nga xam fi ñu yemoon nga xam fi ngay tàmbalee loo yem ba ëllëgee ñu bind ko mu ne leen ndax tëye ko day par force ñu ne ko déedéet mu ne kon tëye leen seenub téere ndax réalisation yoo xam ne daa jëm ci développement gisu ko jàngee ci téere mu ne leen dama bëgg suma noppee ki jaar ci mbedd mi wala tëli bi dox day jàng réalisation yi ki dem ca marché ba da koy jàng ki xëy ci biroom bu weer dee da koy jàng jàngalekat bi ci université wala école da koy jàng loolu li ma ci jublu mooy réalisation ABI wax dëgg yàlla ci Sénégal fi mu nekk nii doona tut loo xam ne soxla nañu di ko wax ndax boo xoolee teg ci suba yàpp naa ne njàmbur ëppudul njàmbur koo daw ci Sénégal bala ngaa daw fukki kilomètre wala ñaar fukk bu la neexee mën nga ne am na lu nekk foofu loo xam ne ci ñoom la jóge loolu nag liggéey bu ñu rafetlu la di ci ndokkeel Sénégal wala di ci ndokkeel itam Oustaz Makhtar Fall ak mboolem ñi mu àndal ci jamaya boobu di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq gën a yokk seen man-man ba li ñu yéene ci développé Sénégal ak dimbali nit ñi suqali leen ñu gën koo mën bu baax a baax a baax daanaka yooyu kàddu rek doy na ci sëkk. Donc kàddu yooyu di kàddu yu am solo yoo xam ne moom nañu jëlee ci docteur Ahmed Lo léegi dañuy tourné.